barakatuhu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bokki julit yi, bokki talibé yi, bokki sénégalais yi ak sénégalaises yi, noo ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Noo ngi leen di nuyoo fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication di feddali kóllëre gi jox ci suñu diggante ak yéen te di leen tàllal loxob jaayante nu ànd liggéey suñu réew tënku ci njub ànd jaamu yàlla sunu borom noo ngi ñaan sunu borom defal nu ci ak jàppandal te fay nu ca ngën ji pay. Noo ngi ñaanal way faatu yi ak njëggal, way wopp yi ak wér, way ñàkk yi am koom. Noo ngi ñaan ñi caabi féete ginnaaw sunu borom mbay yàlla leen te dolli jàmm ak naataange ak i xéewal ci réew mi. Noo ngi dolliwaat di ziyaare ak feddali sunu kóllëre ak sunu cofeel ci ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jataay yi nuy def, waaye rawatina partenaires yi nga xam ne dañu ànd ak ñoom ci wàllu liggéey. di leen xamal ne BD TV lépp lu ngeen soxla ci xewu diine wala xewu aada mën nañu jëlal leen ko ngir mën ko tasaare. bu leen neexee ñu jël ko dugal leen ko ci YouTube bi àdduna bépp di ko seetaan, wala ñu jël ko yóbbul leen ko ci télévision bu leen neex, wala ci rajo bu leen neex ak bépp xew-xew bu ngeen mën a am te mu jëm ci diine wala ci aada. na ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. bokk yi tey ma amoon yéene ci waxtaane kersa. mës naa leen a wax ne mboolem xeeti jikko yu ñu gërëm yi ay wànqaas la ci garabu mbaax. bépp jikko bu ñu tagg bànqaas la ci garabu mbaax, wala bunt la ci néegub mbaax, wala yoon la ci dëkkub mbaax. moo tax lépp loo waxtaane te muy jikko ju ñu tagg boo ko toppee day tegtale ak mbaax. kon nag tey jii nu amoon yéene ci waxtaane kersa. kersa nag lu am ab cër la ci ngor ak ci sunu aada ak ci sunu baaxi maam. ab sénégalais walla ab sénégalaise dañu ko xamoon ci kersa te naw ko ca, waaye ab jullit dañu koy xam ci kersa te naw ko ca. kersa nag wala fii nee nañu kersa ay bët, maanaam lépp looy rus jamono ji nga koy rus dangaa jàkkaarloog ñoo xam ne ñoo tax nga rus, ñoom nga rus ba tax defoo nangam. moo tax ñenn ñi ne jomb moo gën kersa, ndax boo dee rus nit te fekk nangam ji nga defut rus koo tax defoo ko ndax li mu taxaw bu fi nekkul ba rusatoo ko dinga ko def. ñu ne waaye boo ko jombee bu fi nekkee doo ko def, bu fi nekkul doo ko def. looloo tax ñu naan as gor bu wéttalikoo day gore, waaye bu wéetee itam day gore. kon bari na ko bari kersa bu wéttalikoo te bu wéetee duutul ñàkk kersa, waaye bu dee koy jomb nag wéet ak wéttaliku ñoo yem ci moom. waaye bokk yi nit daa mënta jomb te fekk amul kersa. ndax kersa ci ni ma ko tegalee ak ni ma ko xalaate mooy maami jomb. nit bu amee kersa, kersa googu da koy yóbbu ci mu am jom, jom jooju yóbbu ko ci mu am lu muy jomb, am lu muy jomb googu yóbbu ko ci mu am fulaam jooju moo koy yóbbu ci fayda. bu àggee foofa nag doon ku mat sëkk ci rafet jikko ci mboolem jikko yi ñu tagg.
ngir jéem a leeral lëj moomu ma indi ci pénc mi. bokk yi, kersa nit war na koo am ci jëmmi boppam ji ba tax mu suturaal boppam ci léppam loo xam ne awra la ci jëmmi boppam ji, mu rus boppam ba du ko feeñal ba ku ko wërta gis di ko gis. nit war naa am kersa ci waajuram di ko digal ba noppi mu bañ koo def, moo xam ndeyam la walla baayam la. jigéen juy sëy war naa am kersa ak boroom këram ci ay ndigalam ak i tereem. ab taalibe war naa am kersa ak ab sëriñam ci ay ndigalam ak i tereem. waaye ab sëriñ war naa rus ay taalibeem ci ay ndigalam ak i tereem, te rus yàlla mi ko jiital ci taalibeem yooyu, rus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rus waroom xam-xam yi ci ay jëfam ak i waxam. bokk yi, rus yooyu nag boo ko boolee bëgg doon nit ku dëggu koo xam ne loo wax mu wér, ndax boo amee kersa da nga rus a wax ba noppi nit ñi ñëw ne la li nga wax du dëgg. boo dee borom kersa da nga ko rus. boo dee borom kersa da nga rus a jël yafi jàmbur ñu ne la yaa ko sàcc. boo dee borom kersa da nga rus a joteeg nit ñi ñëw àtte leen ne la yaa ko tooñ. boo dee borom kersa da nga doon nit ku maandu ba du dugg ci lu wurta dugg ñu naa la lu ci sa yoon, ak ku la ko laaj ak loo fiy wut kenn du ko wax borom kersa. ndax boo amee kersa da ngay bañ a def luy tax nga boole kersa ak yaraanga. waaye bokk yi, am kersa nag dafa nuru ak ñàkk fayda, waaye wuute nañu lool, te fulla ma mujj moo koy leeral si ci kanam. boo amee kersa nag ci jomba ci rusa wax lu dul dëgg, rus koo def, rusa tooñ, rusa wéeru ci sa moroomum gor mu di la wéyaaleel ci lépp loo xam ne mënal nga ko sa bopp, day tax nga daldi am jom. ndax jomay tax lu sa moroom am te liggéey di ko maye nga am ko. lépp loo xam ne sa moroom xam na ko te jàng di ko maye nga xam ko, man ko. lépp loo xam ne fit a koy maye nga am ko. lépp loo xam ne itam njuba koy maye nga am ko. loolu nag nit ku am jom mooy def bu sóoboo ci mbir du ca dellu mukk gannaaw te day dem ba jeexal tàkk. nit ku am jom bu duggee ci mbir sonn du tax mu dàcc. sonn ba làccal du ko tax a dàcc. ñàkk ba ne tëccu du ko tax a ñenki. xiif ak mar ak rafle ak wéet du ko te dis gor. li mu war a def dina ko def ba kàttanam jeex, xam-xamam jeex, amam jeex, man-manam jeex, mu taxaw fa mu taxaw di ko wute na mu ko doon wute. du tee nag bu amee sant yàlla, bu ñàkkee muñ, waaye bu as gor àggee foofu nag wàcc na, la ci des yàlla la koy bàyyee. loolu moo tax ngëm yàlla di dépenser ëmb mboolem xeeti mati jikko yi. ndax bu as gor masaa jeexal ay man-manam ci njàmbaar, ci fit, ci jom, ci doylu, ci góorgóorlu ba jeexal te mënta faj lam bëgg a faj, bu gëmut yàlla dana ko jaral def loo xam ne ëllëg sax mën nañ ko caa yedd. looloo tax as gor daa xaru, looloo tax as gor daa rey nit ak yi mel noonu. moo tax gëm yàlla bu ñëwee ba agsi foofu dalay wax ne lii dogalub yàlla la, bàyyi ko sa boroom. xamal ne sunu boroom la neexul. boo ko defee gëm yàlla day ñëw daal di indi place su muñ dugal la ca, indiwaat place su sant yàlla dugal la ca. loola naqari woon, lu metti woon ci yow daal di sedd guyu, loola jaaxaloon itam lëj ma daal di lijjantiku.
bi la sun borom mayee dayo jom boobu nga boole ko nag ci ngay doog a assuré jom ji ci jomb ne man jomb naa di góor liggéey dong tax sama moroomum góor takk jabar war a takk jabar mata takk jabar samp këram yor njëlam may góor ne moom muy liggéey di ma dundal ma ne yàccaaral jomb naa ko. jomay tax yow xale bi jàng nga nekk ci classe bi ak sa téeméeri moroom gënuñu la ndey ak baay xiifoo maroo rafle woo manqué woo ay dàll manqué woo benn fourniture sa moroom yépp di jël premier ak deuxième ak troisième sa classe nekk téeméeri juróom fukki élève wala téeméeri élève nga nekk ca ndaare ya te waroon a mën a am jomi bokk ca premier ya ak deuxième ya ak troisième ya bokk ca jàmbaar ya nga xam ne ñooy man ca élève ya te loolu jom rekk ca yóbbu nit ndax boo amee jom da nga nangoo jàng boo amee looy jomb da nga rus sa moroom yi nga nekkal ñu am xel ëppale wuñ la dara di man loo wër te man da nga ko rus di nga ko jomb. naka noonu ci buñ doon wut alal naka noonu ci buñ nekkoon ci toolub xare naka noonu bu ñu nekkoon di wut ngërëmul yàlla ak yooyu yépp kersa dafay jouer ak jom ak jomb. soo yodee gorus jullit gëm yàlla da ngay rus yàlla sa borom ci tereem yi doo ko def mukk ci àdduna da ngay rusa ndigalul yàlla li ñëw te nga bañ koo def da ngay rus itam sëriñ bi digge ndigal lu jóge ci yàlla akub yonentam nga bañ koo def da ngay rus itam ab tere jóge ci yàlla jaar ci ab yonentam agsi ci sëriñ bi nga bañ koo def waaye da ngay am jomi lépp lu jóge ci yàlla akub yonentam jaar ci sëriñ bi bu agsee ci yow di nga ko jëf ndegam nit a koy def te amoo benn ngànt bu la ko tee def di nga ko def insha allahu waaye lépp loo xam ne lii teraanga la nga xam ne mooy yéwénal ak dund lu ca liggéey di maye di nga ko am ngir di nga jàng métier ba nga ko waree jàng di nga liggéey ni nga war a liggéeyee loo am di nga sant yàlla te loo ñàkk di nga ko muñ bu yooyu agsee nag ba nga xam ne jomb moomu assuré na sa kersa assuré na sa jom ba nga nekk léegi nit ku am fulla fulla nag nee nañu xar kanam la nit mën naa am fulla ba bu fasee kanamam réewut kenn du ko yàpp am na ñoo xam ne dañoo mën a ñàngal seen kanam bu ñu fasee seen kanam rek day mel ni xiinu timis ñépp a leen di ragal te moo na sax ñoom mën naa am ay ragal lañ mën naa am amuñu jom amuñu ngor amuñu nangam ak nangam waaye nag fulla jooju baax na ndax day jur ak wegu waaye fulla jooju nag mooy jur fayda nag mooy koo xam ne day mat sëkk way deng ci xam li ko warloo ko te gar ca ba kanam xam li ko warut mu wàcc ko te wut ñàkk bu dëgër doxale ko digganteem ak moom am matuk ne ca lam war a nekk ànd ak ñam war a àndal ba fi lam wërta nekk mu ba ko ba képp ku ca nekk tànn way njub yu dëggu yi sóobu yi ànd ak ñoom ci dëgg ak njub bàyyi fi ña nga xam ne ña nga ca safaan ba matuk jikko jooju boo ca àggee dangay daldi am jikko ju rafet ji nga xam ne ku ko am sun borooma la ko sédd ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir moom la taggoon ca gën jaa matti rafeti jikko yàlla na ko yàlla defal bokk yi nanu xool ba xam Sénégal fan la tolloog ngor nanu seetluwaat Sénégal fan la tolloog jom nanu seetluwaat Sénégal fan la tolloog jomb nanu seetluwaat Sénégal fan la toll ak fulla nanu seetluwaat Sénégal fan la toll ak fayda yooyu yépp nag boo ko amul mën nañ laa tudde as gor ndax tasee gi Sénégal ñépp ay gor lañu amul kenn koo xam ne sañ ngaa liggéeyloo nit wala nga sañ ne ko maa la yilif wala maa la nangam nakam comme léegi kenn ku nekk loo defut dalaa neex loo defit dalaa neex kon léegi ñépp ay gor lañ yàlla goreel na nit ñi yonent bi goreel leen Sëriñ Tuubaa goreel leen
jamono ñëw goreel ñépp, démocratie am, droit de l'homme am, liberté am, kenn ku nekk sañ a tànn lu la neex nga nekk ca. kon buntu mbaax ubbi nañ ko, afal ko, bërgël nañu itam màndingum safaan ba. yow yaay tànn doon ku baax di ku baax, wala nga tànn doon ku baaxul di ku baaxul. kon nag bokk yi war nañoo seetaat lii lépp nag mi ngi dëxëñu ci gor su gore su sàmm ngoram. te gor su sàmm ngoram sax nag mooy gore. te bala ngaa doon ab jullit da ngay doon gor su sàmm sa ngor ba gore ca ngay soog a doon aji gëm ju dëggu te dëggal te dogu ci jaamu yàlla sa borom. bokk yi bu as gor àggee foofu wàcc na li ko war lépp ci digganteem ak boroomam dana ko bàyyi xel te di ko defee naka ko boroomam digge. dana bàyyi xel itam digganteem ak boroomam ci ay sartam, lépp lu ñu ko tere mu bàyyi ko. dina bàyyi xel itam digganteem ak mbokki dëkkandoom ak waa réewam ak yoon wi ñu tëral ci réewam. dana wàccoo ak moom ba lépp lu ko war ci réewam te yoon digle ko lu mu ca man mu def ko, lépp lu yoon di tere itam lu mu ca man mu bàyyi ko. bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci li ñu doon waxtaane ngir di leen ubbil ay buntu rekk ci kersa mii ñu doon waxtaane tey. wax naa leen ni nag mboolem jikko yu ñu tànn yi boo ci jël bànqaas lay doon ci garabu mbaax. bu ëllëgee bu ñu waxtaane waatee leneen itam day mujj dellusi rekk ci nit ku baax. leneen lépp lu ñu fiy tagg boo ko waxtaanee lay indi rekk ci nit ku baax. baax daa lay li nga xam ne ba nu juddoo sunu borom ci mbaax la nu indi te mooy tedd nga, waaye ci la ñuy dund, ci la ñu war a dund bokk ku ci génn yaa ci génne sa bopp. te it bu ñu ci dundee ci mbaax ak tedd nga, ci diine yi mbaax ak tedd nga jiinu suñu borom indil ak yonent bu baax bu tedd bii mënu indil ak alquran ju baax ju tedd ji ñu war a tegtaloo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ju baax ju tedd ji ñu war a sukkandikoo. bu nu ko defee ci mbaax ak tedd la ñuy dund, te bu nu faatoo ëllëg itam ci tedd nga yàlla suñu borom la ñuy tàbbi. yàlla na nu ci yàlla defal ak jàppandal. maa ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaante di ñu déglu tey taataan seeni xalaat. delluwaat di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir gën ñoo mën a dooleel. noo ngi ñaan itam képp koo xam ne yor nga barabu liggéeyukaay te bëgg ñu yaatal sab liggéey, boo ñëwee groupe Baye Diagal communication ñoo ngi Daaru Xuddoos kër Sëriñ Xaadim Mbàkke ci wetu station bi. waaye noo ngi Mbàkke ba wala yoonu Touba ci wetu jumaay Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Saliwu. noo ngi fii ci rang-rang bi jëm Daaru Salaam ci rond-point bi dox diggante Touba ak Mbàkke en face clinique 18 safar. noo ngi feddali suñu kóllëre ci mboolem jullit yi ak taalibe yi ak sénégalais yi ak sénégalaises yi. noo ngi tàllal sunu loxo mboolem liggéeykat yi nekk ci réew mi ak bitim réew. maa ngi leen di soññi sama bopp nanu góorgóorlu ci liggéey ak doylu ak maandu. nanu góorgóorlu ci liggéey ak doylu ak maandu. nanu góorgóorlu ci liggéey ak doylu ak maandu. li ngay wax la ñuy xool ba xam da nga ko def. ku wax feek jëfut la mbaxoon wàccagul. ku jëf it danañ xool ba xam foo ko teg bu wuuteeg sariha ak sunnaat wóoratul. maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.